loolu leer na nañ kon projet de société am dafa jot borom guddi gi nga xam ne bi muy ñëw suñu borom di ko yabal ngir mu tëj mursaluni mu tëj leen moo tax ñu naan ko xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin faveur bi ko suñu borom defal subhanahu wa taala jàng nañ ko tedd ki ne madda ilaya nafan fil kawnayni bi jaahi man wulida fil itnayni ndem ci bisu altene ci la feeñoon ca Makka ku tedd ki wax ni l'émergence ki nga xamante ni bii mooy le maître ici-bas nekk le maître de demain après la mort ici-bas et dans l'au-delà maanaam ki yilif fii ki chef fii chef fële nee na moo ko jox mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mi ji nga xam ne mi ngi juddu ci bisu altine nee na kooko ko jox njariñu àdduna ak njariñu al axira gis ngeen ca jazbu alhamdu la wax lil xaqil mubin man kaw nu hul yee yabin alal kitaabil mustabin maha jamii niam jeexal nay wax alhamdu lil xaqil mubin louange bu doon féminin da nga naan louange à la vérité lil xaqil mubin maanaam lim foofu nee na daal ki mat a gërëm nee na ngërëm ki ko moom mooy ki nga xam ne moo amee vérité absolue mooy xaqul mubin te nee na ci téereem bii di alquranul karim di ay waxam ci la koy gërëme ci la koy sante téere bi nga xamante ni bii lépp luy xéewal ci ay leer borom na xëñ na ko ci biir waaye lu mu ca teg ahmadu rabbiyal azim bu ko defee kon alayhi salaatu wassalaam muy borom guddi gi dafa am ku ma doon waxal démb ma ne ko danoo toll ci jamono boo xamante ni bii Iblis représentativité am dafa daj fépp à travers le monde waaw fu kenn nekk ndawul Iblis ñaareel la fu ñaar nekk ndawul Iblis ñetteel la ñi ciy mën a mucc rek mooy ñi nangul ku tedd ki nangu ko jox seen bopp waaye boo nanguute jox ku tedd ki sa bopp ci jamono jii doo ci mën a mucc waaye bu dee ñu ne dañ ciy mucc lu tax hawazani lahu mina sheytaani wa xaadali manaa fexal awtaan moom yàlla yemul ci musal ko ci Iblis rek waaye njariñ ñi dëkk yépp la ko indil moo ko wax te ay waxam du deñ kon ñun lu xew ci nun al hawa lan war a xool wa nafs wa dunya te lii xew ci ay rayaateeg dëgg la bu ñu reyee nit ca France wala ñu rey fi nit ca Allemagne wala ca Amérique wala feneen day gën a siiw waaye Sénégal gii ak fudul Sénégal ak sous région yi Mali ki Côte d'Ivoire ki Guinée ki yooyu da ngay dégg ñuy rey am déet fan yi képp da ngeen di dégg ñuy dee am ñuy dee waaye duñu ko jox importance pourquoi duñu ko jox importance nii ñuy joxe importance yeneen dee te dee la rek yooyu itam nit ñi nañ ci bàyyi xel ñu rey kenn rek ñëpp yi wax te bu ñu reyee fukk kenn du wax lu mat a bàyyi xel la waaye loolu yépp muy tubaaboo muy naaroo muy anglais woo ku mu ci mën a doon nañ leen jàngal kanay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nañ leen ko jàngal dañ ko jàngagul rek waaye bu ñu ko jàngee rek bu ñu jàng nañ fexe savant yi nañu wax savant yi xam kanay ku tedd ci xam ni mu nekk sauveur
de l'humanité ki ate ni science la gëm waa kooku ndax dina jàng le Coran dina jàng alquran ndax dina xam wa innaka la ala xuluqin azim tagg gi yàlla tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko ndax ki ate dina ko xam lii kat la nañu fexe ba tubaab yi naar yi itam nañu fexe ba ñu xam ni nañu fexe xañ na am nañu ko xam ci ñoom waaye bariwul waaw comme communication xew na savant yi nañu yaatal communication yi nañu laa biire nit ñi nañu laa biire naar yi nañu laa biire tubaab yi ndax Serigne Touba irham jami al wara la wax boromam yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadin rada waaw alwara moom fas yeeg mbaam yi sax ngi ci biir moo tax faw ñu yaatal yërmande ci Serigne Touba du ku ñuy limité fenn il est le sauveur de l'humanité moo ko wax amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafsum nañu yaatal mbiri waaye nag def fii ne àjjana moom def fii ne àjjana xanaa ci sa xol waaw peut-être ki baaxee la ko ni ma ko baaxee nga xam ne àjjana ngay dund waaye nag bu dee ci yeneen yi moom nga bëgg lépp doon àjjana ne àjjana jéenu jëm loolu mënut a nekk loolu taxul yàlla yi nu ñu fii dañu fee indi ba noppi dinu nattu dinu tegal ay épreuve ak ay balaa di xool ba xam waaw yi mu nii teg lan mooy nekk suñu réaction ndaamal daaru moo ante de maam Cerno Birahim bi ñu ko diw dafa am doom alhamdulilah lay wax diw dafa faatu mu ne alhamdulilah waaw xamewul naqar ak bànneex ba ko ku tedd ki laajee wax nañ ni Cerno dama bëgg nga wax loo bëgg ma defal la ko mu ne ko lu yàlla dogal mu neex waaw te nun noo nga foofu ci moom lañ bokk loolu may wax ji mooy royukaay bi leneen la ca des mooy am maa jëmmi teewaay bi fii mel na ni ñëpp teew nañ fi waaw mel na ni ñëpp teew nañ fi gis ngeen li xew ci àdduna bi xam ne lii daa mënut a ñàkk rek waaye fi ñu toll dañuy tere sax mbooloo muy daje waaye bu dee ci biir kër gi ci biir saal bi moom amul wàññeen ndax waxi ku tedd ki lañ fiy wax waxi borom guddi gi alayhi salaatu wasalaam ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax ñun bu ne xam yonent bi moo tax bu ñu koy reconnaître Serigne Touba tax kon moom lañ koy sante kon ku tedd kii lañu koy sante waxoon naa leen ko keroog dinaa ko waxaat fii ngir ñëpp dégg ko ku ko dégg xam ko man am naa ay tur tànk ay awlaad waaye musuma tudde yonent bi doom Serigne Touba tax ma tudde ko bu góor tudde ko bu jigéen te ñaar yooyu yëpp ci 2020 bii la ci at mii te ku tedd kee tax ma def ko ndax xam naa ni ku tedd ki def ciy bëgg ndax xam naa diggante na ku tedd ki damay faral di wax ni gis nga booy def dara te jublu ci lu baax def ko ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax plus ba tax maddali al husna wa maddali zayad man li yaqulu haka qabla maddi yad plus ba tax du lu baax la ngay wut bu dee moom day gën a baax du yem ci baax day gën a baax loolu leer na nañ bu ko defee rek wax naa ko Ablaye sànq ci biir Ablaye Bodé solidarité mutlaqan dafa jot loolu nag moo ne ku tedd ki loolu la digal de bokk xalaat bu ñu bëggantee ba noppi ñu bokk xalaat waaw tey dimbalante di jàppalante loolu la ñu digal kenn mënut a fexe nag ba ñëpp bokk fu ñu jëm ixtilaaf moom ala kulli xalin nu koy gis man na noo bokk doon ay doomu aadama bokk doon ay africain doon ay sénégalais doon ay croyant doon ay musulman doon ay aspirant yépp mën nañ ko bokkule waaye nag benke ñànk yi duñ ko bokkule waaw ndax kii dee am taxawaay kii doonum ndaama kii doonum njool kii xees kii xeereer kii ñuul noonu la àdduna baaxoo bu ko defee nag ku nekk toléré say façon yu moroom benn façon képp la ku ne war a xool ci sa moroom mooy li muy dundi ci ko tedd ki yee ca des nga maandu ca
ndax maandu al adl la nag lu am solo waaw kenn ku nekk na nga xool ci sa moroom la muy dund ci ku tedd ki na la doy bu la leneen doy loo ko mën a dimbalee juum nag du mën a ñàkk jàdd yi du mën a ñàkk waaye bu ñu dee dimbaleente di observente waaw ku nar a juum ñu jubbanti te ñëpp waajal nag fukki fan yeeg benn ci novembre Thiès waa Ashabul Janna ñoo koy organiser retour ku tedd ki bi mu jógee Gabon retour ku tedd ki bi mu jógee Gabon xam ngeen ni ku tedd ki màggalu Tuuba yi nga xamante ni bii ci taarix dañoo wax ni dafa waxoon ni saa yu ñëwee nañu ko ciy sant la boromam ba mu ñëw ba jàll ñu wax ni itam moom dem ga ba muy dem ca coono ya ak jafe-jafe ya booba lay santul waaw dikk gi nag moom comme victoire la bànneex la ñun xanaa te nu yaakaar ko te ëllëg xanaa am nañu sañ-sañu nun tamit feete dikk ga li ko tax ren ñu koy yaatal ma ni waa Ashabul Janna nañ ñu ko organiser ànd ko waa diwaan ñu organiser ko Thiès loolu itam aw bakkar feggu laa ci wutal sama bopp ndax la ma fa ganee àdduna waaw ndax lenn lu nekk rek dafa war a am dalil daa war a am sabab yoo tax ma ni leen nag nañu fas yéene ren moom waaw ñu organiser ko Thiès ba noppi te yaatal ko ay professeur rek ko seq nag ndax waa Ashabul Janna ay professeur lañu ak i enseignant ak i étudiant waaw defee nag waa diwaan fu fi waaye mën a nekk ci réew mi rek ku nekk bitim réew mi itam boo bu la ci yàlla yóbboog jàmm ñu ñaan fekke koog jàmm ku ci yàlla yóbboog jàmm nga cay teewlu nga koy teewlu rek defee insha allah la fa war ci wolof ci discours ya ci wolof ak arabe ak anglais ak français loolu yëpp ñoom Mamadou Niang ñi nga xam ne ñooy waa Ashabul Janna dinañu waajal yooyu waaye yaakaar naa ne daal ni mu war a yaatoo dina ni yaatoo nun ñii nag nga xam ne nooy bambis yi ci waxin rek ndax ku nekk bëgg a doon bambis nañuy solidarité ci li généralu Bamba di wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul def ci sunu fulla ak sunu fayda c'est très important waaw ndax mu jug jamono daf ca doon dafa bokk ci œuvre yi gën a kiimaane ci mu jug jamono bu kenn xeeb dara ku ci mokkal benn bayit sax baax na waaye nañ ci solidarité ci sunu biir waaw ndax dañoo bëgg mu tase nu ne waaw mu tase nu ne ndax itam ay wolof la li ci ëpp ay wolof la koo fi joxal nguur sa réew na doon ku dul nekk di bew te loo wax mu teg ca waaw kookoo war a jiite xarnu bi na doon ku nangu yàlla nangu ay dogalam bëgg yonent sopp njoñam kookoo war a jiite xarnu bi na doon ku nangu yàlla bëgg yonent kookoo war a jiite xarnu bi Sëriñ Bamba wallul waa Sénégal sa lamp baatin bi nanga ko taal ba lu ab murit doon naaw mu doon njariñ ci xarnu bi bala buur bi yàlla gërëmee awliyaaw yi di la neex malaaka yépp di ca ree te naan yaay mbégteem xarnu bi Sëriñ Bamba sowel waa Sénégal sa lamp baatin bi nanga ko taal ba lu ab murit doon naal mu doon njariñ ci xarnu bi mbooleem yeneen ti yépp dañ laa gërëm ak saalixiina itam mbooleem gaa yi baax yi gërëm nañ la te naan yaay sowe xarnu bi tabarakallahu waaw xam naa ne sax moom baara am na yeneen yu mokkal sax waaye noonu koy def ndànk-ndànk rek ndax moom dana fas yéene nekk di gàmmu ba fukki waxtu benn ca kanam ba fukki waxtu benn bu ko defee nag di gàmmu nu nekk nag ci diggante xasaayid yi ak taalif yi nga tawaalif yi nga xam ne ay wolof la waaw moo xam boo xam ne man maa ko bind wala Serigne Moussa wala Serigne Mbaye Jaxate wala Cheikh Samba Diarra Mbaye bu mu ci mën a doon waaye ñi nga xamante ne bi ay wolof lañu day baax ci ñoom dañu koy dégg bu ko defee
gis naa Ablaye sax di joxe ay mouchoir baax na lool waaye ci li nu nekk moom ñàkk ci moom xéwal la ñàkk ci xéwal la muy sotti ko ci sa kaw waaw fàttewu leen fii bi nu génnee ca taw ba ca ndox ma waaw taw bi wàcc ngay xuus ci ndox mi taa waaw mbir ku tedd ki noonu la demee waaw dala koy jaral waaw ñàkk nag ñaare dina di fàtt bët waaw bu naree fàtt sa bët moom nga fomp waaye bu dul loolu moom daanaka jërul fomp am deet Ablaye waaw daanaka jërul fomp bu am loo xamante ni bii moom xam naa ni la ma leen daan wayal la kus néew muy nuruy way ni muy feese ci man di nekk brut mooy tax man su fekkee maa koy génneel sama bopp du mel ni mu war a mel ndax dimension bi mooy tax ndem ñoom Kader a ngi fi ñëpp a ngi fi bu ko defee bu ngeen eggee suuf rek dal di tàmbali bu ngeen eggee suuf te dal di ma leen di kii nag orienté itam da ciy baax ndax xam nga day am jamono yoo xam ne gis nga ba avant may ñëw dégg naa ñuy sikkar dégg naa ñuy wax te dafa am nu ma koy bëggee daal am nu ma koy bëggee moo tax bu ko defee nag lii moom dama ne woon bala ñoo tàmbali gàmm gi rek ma junj ko leeralaale waa adduna ni Serigne Touba yore solution problème yëpp nag laa wax waaw yëpp ndax bu dee tawat ji dégg ngeen la ma wax mun naa àll ya bi hulumil asfiya wa bi kitabati ya kulla asfiya xam nga loolu leer na ñëw ci moom rek waaw ñoo ngi nii takku nu masque xam nga te masque xew na te dara du ñu jot ndax dañoo gëm loolu masque yi bu ñu koy takk dañu koy takk rek ngir nekk ay sénégalais chef d'état bi ak état bi génne seeni dogal citoyens yi war cee topp ci cadre boobu lañ koy defee waaye du jàggee na ragal feebar wala damay feebar wala damay dee déedéet ku tedd ki moo nu jàngal an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani donte bari nañuy pexe dugal ci programme itam court moyen et long terme wàññi yokk et cetera yooyu yëpp faw nag xanaa duñu ay nubala bu ñu dee ay nabil kay wax dëgg yàlla na ñuy seetantal xam lu yenu maanaam ak lu yenuwul maanaam du dëgg da ngeen baal ma wa salaam baat ak baat lay doon ndax mooy tax baat ak baat mooy tax ndem guddi yonent bi la alayhi salaatu wa salaam bayit yi may tàmbalee ak yéen rek mooy yi nga xam ni ku tedd ki daf koy adressé direct ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaw di ko ci tagg ci teraanga ji ko yàlla teral xam nga tuddoon naa fi lekk wa innaka la ala xuluqin azim bi ko yàlla waxee itam ku tedd ki gis ngeen ni mu def wa innaka la ala xuluqin azim te mu xaddamatul am daal lu dëgg ba tarjumaan ja jeexee mu xaddimaat gis nañ mu tàmbalee ko wa deqtu bi rabbil arshi
zil juudi wal afi mahal Mustafa la ca teg wallahu lil muxlisin ñu gis ni mu ko doon defee ni mu ko doon bindee nga xam ni vers bu mu jël bayit bu mu jël ni muy tàmbalee bayit bi lettre bi mu koy tàmbalee moom la koy finiré bi mu koy tàmbalee ci la koy eggale yaa ba mu demee ca làmgal lakkal fadlu dam dégg nañ nam ko ca wax daf ne ko lakkal fadlu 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 yaa muxtaar yaa muxtaar yaa sayyidal wara yaa sayyidal wara لك الفضل يا مختار يا مختار يا سيد الورى يا سيد الورى عليك عليك سلام الله سلام loolu bu ñu ko firiloon tubaab yi ñu leen ko firilee mu mel ni loolu bu ñu leen ko firilee ñu gis ku tedd ki ni muy jàngalee yonent bi mooy kan waaye bëggoon naa ñu leeral tuuti dafa am baat yoo xam ne man du ma ko bëgg a prononcer maanaam lii xew xam nga tudd naa sànq kenn ku ñu rey walla ñaar ñu rey adduna bépp di ci amu yoon te bu dee fii Afrique yi bu ñu reyee fukk mbaa fukk ak juróom daanaka doo dégg coow lu bari te rey di rey rek nit di nit rey ci boppam la kenn defluwul yàlla reylu rey la kenn defluwul yàlla reyluwul même état yi nga xam ne dañuy jël un citoyen condamné ko à mort itam dañu koy préparer publier ko wax cause ba noppi argumenté nañu xool ñiy rey nañu xool ñiy rey ñan lañu est-ce que ay pratiquants lañu ci seen religion à 100% ah wala ñu utiliser lañu te commandité ba nekk ca gannaaw ki ko commandité yooyu dafa dañ ko war di seet waaye rey nañ nit rek te xooluñu ki rey mooy kan ak lan moo tax mu rey dafa am yoo xam ne dafa nekk ci seen biir ñiy rey waaw ñiy rey ak ñi leen di reyloo ak ña ñuy rey dafa am leneen lu nekk ci seen biir waaye question wu religion wala yu demee noonu déedéet du loolu yooyu mat a seetantal la yooyu mat a seetantal waaye bu ko defee ñun daal moom ñun ak ñi mel ni nun te bokk lu nu gëm nanu tal leen nanu gën a tal leen mooy jéem a comprendre mode de vie bi nu Serigne Touba jox ak projet de société bi nga xamante ni bii day mën a defar ni muy ndax Matlabul Fawzayni wax naa ko waxati ko
ni muy valable ci Touba noonu lay valable ci dëkk yëpp noonu lay valable ci réew mi noonu lay valable ci Afrique noonu lay valable ci le reste du monde projet de société la day defar dëkk day defar kër defar dëkk defar nit ki ci boppam kii nit ki defar société la ñu ko defar ki defar société da lay defar ba noppi foog laa wax ni ngay defaree société yow boo defaroo ba noppi nag yan critère ngay mooy nekk ci yow ba nga mën a defar société nan ngay mën a dundee ak sa prochain waaw ci seen quotidien lépp ku tedd ki da koy jàngale boo demee ca Matlabul Fawzayni dem ca Nahju dem ca Matlabul Shifaa yi dem ca yeneen ak yeneen wala nga dem ci tasawud yi muy jàngal ndaw ñi tasawudu shubaan tasawudu sixaar tasawudu sixaar yooyu ngir tuut tànk yi la yi nga xamante ni bi dañuy tàmbalee jàng ci juróom-ñaari at jëm kaw ba demee bu fukki at ak ñeent nga fukk ak ñett nag soog a tàmbali jàng xam-xam bu alquran ji jàlle nga mën a dem nag ci naaju ak yeneen yi mu bind yëpp rek ba demee nag ba sa ñaar fukki at tegal nag wax dëgg yàlla dangaa war a settantal bu baax nag Matlabul Fawzayni wax demee ba war a bokk ci ñiy defar société ba majeur am 18 ans jëm kaw waaw dangaa war di baagante foofu ci diggante Matlabul Fawzayni ak Nahju ak Matlabul Shifaa yi yu demee noonu yépp a bokk fu ñu jógee nag ndax naq lii mina lawhil mahfuuzi abada la wax moo tax yépp a bokk fu ñu jógee li mu bind lépp ñoo bokk ndey ak baay bokk fu ñu jógee bokk fu ñu jëmaat yi itam bokk lu ñuy jariñ yi itam waxam bu nekk bind wa mbaa baat ba mbaa xarafo la moroom jaman da koy man daa fekk ni nag bu ñee garab variété yi day bari bu ñee luy faj bopp bi metti dañ naan nanga ma koy faj biir ñu ne nanga ma koy faj leneen ak leneen noonu moo tax garab yi du bokk waaye moom fi mu rawee ñëpp fi mu mënee ñëpp moom bu la neexee liy faj bopp bi mooy faj biir loolu ci moom rek la moom dong moo am loolu waaw ndax ku la daaj fi yàlla wax moom doon ko am bu ko defee ku mel nii noo koy amee di jaaxle mbaa ngay tiit mbaa ngay ragal mbaa ngay jàmbat mbaa ngay yox-yoxi déedéet da nga naan sell ni sekk waaw bu kekk jotee nga ne kekk dëgër gën borom daaru moo atti daa bëggoon ku dëgër maam ci Ibrahima waaw bëggoon ku dëgër ci ay jamonoom ba mu nekkee cunkóor yi te léegi ñu koy wooyee sukóor yi wax nañ ni mbirum làmb mu ñuy wooyee ngumbaan dafa war a ñëw dafa ñëwoon waroon a bëri ji ñëw di ñaanloo borom daal mbër mu tuddoon ngumbaan fekk booba dugub ji ñor dugub ji booba dañu koy takk ay say dugub ay say yu mag nga xamante ni bii boo xiibonee doo ko àttan léegi nag ndem say ya rëy na nag borom daaru yebal ko ca sàq ma nag mu war di dem di jël ca say ya yóbbu ca sàq loola kat ma laa def muy ñaan nga ba mu demee dal di bëri ji dal di am ndam waaw bañ ko ne kii daal mbirum làmb la mu xam ni ay say yu diis a nga fa te mbirum làmb ko war a attan mu yebal ko ca say ya waaw mu dem def ko na ko borom daaru mu ati bëgg woon yépp daal di koy ñaanal mu dem mu daal di dem daal di am ndam moo tax fi ñu toll mbiri ku tedd ki nii moom ñaan baax na lool waaye ku tedd ki li mu am da koo jënd de ba mu jar koo jënd de
wolof nag mooy wax ni ku ñaan ñàkk boo jëndee am. du nag fi ñu toll daanaka du nu maye jamono yi ma toll nii jëm ca kanam ay jaay de boo génn ne xanaa ko Ablaye de waaye man sama njaay dafa neex ndax moom li nga koy jënd xam ngeen ko ma xam man mi ngay jënd sama njaay daa yomb lool waaw ñu toll na opération Madial dina xew ca kanam Madial mu civilisé waaw xam nga geetaru ba noppi dugg ci décapotable fu ne nga jëm fa di teen di wëndeelu ni da ngay Madial la nee naa leen ci ni man kat damaa daj lu jiitu may am ngërëm ci yàlla ak ci lu ma àdduna bi ma jubloo man dama koo jaay yàlla dajji sama jënd sama njaay kon yéen naa leen ci ni man kat damaa daj lu ne yéen naa leen ci ni man kat damaa daj lu ne lu jiitu may am ngërëm ci yàlla ak ci lu ne àdduna nag bi ma jubloo man dama koo jaay yàlla waaye dajji sama jënd sama njaay kon yéen naa leen ci ni man kat damaa daj lu ne خدفك كبلا خدفك كبلا خدفك كبلا خدفك كبلا خدفك كبلا خدفك كبلا كيف بالام كيف بالامنا خدفك كبلا خدفك كبلا كيف هالملام كيف بالامنا خدفك كبلا خدفك كبلا من كيف بالام كيف بالامنا خدفك كبلا خدفك كبلا كمبنينا كيف بالام كيف بالامنا ماني خدفك كبلا خدفك كبلا كيف بالامنا خدبت فضلا خدبس فضلا فضلنا فالدر ولا خدفك كبلا كيف بالامنا خدفك كبلا خدفك كبلا ba mu ko dafa yàgg léegi nag bientôt nga maral gi day doy mag di nga maral ndaw di nga maral góor di nga maral jigéen di nga maral ba kañ te am na néew ma ñëpp ay nga maral te waxuma loolu waaw ñi ma ko war a wax laa koy wax waaw sama mbokki talib yi nga xam ne ay sugum gay yi lañu fu may waxee dara lu nuru lu zaahir rek du ma ci kenn booleel kilifa ndax li tax ñu naan kilifa tax am na terme d'expression yoo xam ne kilifa bokk ci kenn du ko moomale waaw loolu nag ku nekk nabi danga ko war a ràññee danga ko war a xam faw ngeen xewalal ma benn marque boo xamante ni bii karaada ci nekk ba noppi ngeen dugal ci xadfaka kabla loolu moom yeneen la dinañ ko waxtaanee faw am benn marque bu bees ci mujjug jamono marque boo xam ni loolu itam ndax démb dañu maa indil pro kii caabi joo xamante ni bii dañ cee def xadfaka kabla muy la am solo xam nga dafa am loo xamante ni bii lu yéeme lu malaayika yi di tiitaru yonent yi di ko tiitaru ku tedd ki baaxee nu waaye li may bañ ñu defe ni koo gis rek war na am Macron wu xadfaka kabla déedéet ay catégorie la ñu yu bokk bu ñu doonee ay murit yi itam fi ñu toll nii bu ñu duggoon ci jàkka fi ñu toll nii sàpp yi du bokk du nekk ak sàpp ba ngay nekk ay catégorie la ñu waaye ñun nag xam nañ fi nu bokk ci catégorie bi nu bokk xam nañ ko de
xam nañ ko te dañu koy topp ni ñu ko war a toppee waaw catégorie bi nu bokk ku tedd ki bi mu ne malaka nii duniyaa wu uxraa samadu itam la ko ci yonent bi tànnal loola la wax li ci jag loolu di ko leeral daf cee baax day jóge fële ko sa jël rek ni ku tedd ki moom àdduna ak àllaaxira yàlla jox na ko lépp waaye nag yonent bi moom da koo tànnal li ci jag donte àdduna baaxowul jag itam yi ci jag lañu ko tànnal yooyu yëpp nag nu defal nu ko ci jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. man des na tuuti ci laay faj tàmbali gu ma ko waaye des na tuuti bayit yi ma leen di wax sax du ma ko laal des na tuuti lu may def ci jërëjëf Serigne Touba laa koy def. di ko si naan nan la Mbàkke jërëjëfati day jéggalu wird yi ndax damay uti doy loolaa tax mënumaa jekki wird di la sant ay sama wird te koy bind fu ma yendu mbaa ma fanaan fa damay bind di la sant ak a tag yaajal bind waaw mooy li ma waxoon léegi rek solidarité ci ak man day baax lool kenn xeeb benn bayit boo mokkal walla ñaar bu ko kenn xeeb barkeb Serigne Touba dafay lii wala ngaar màggal ko ak law ba nga ñëpp a cay naan man denk bi ak séeréer si ñëpp a feesal seen i mbaagam kuddi kuddi ba feesal jërëjëfatee ci Cheikh Amadou tabarakallah bu ko defee lii des rek mooy di góorgóorlu di ko manee ni ma koy binde ndax du caagee ne ni ma koy binde lépp laay mokkalaat waaye du tee lu ma ci dégg rek lu ci xaw a jàdd dama koy xam moo tax ku ko ciy jàng rek na nga ci sonn dugg sil mis ba duggal fee waaw foofu waaw toggal na xam ngeen guddi yonent bi la nu nekk waaye fi ñu toll nii ngay wax ci ku tedd gi ci Serigne Touba mooy gënal yonent bi ngay wax ci moom lu yéeme na fu nu mën na nekk itam nii la nu ko fa de sante fu nu mën na nekk itam fàtte sante nii la nu ko fàtte sante fu nu mën a nekk tam fu nu mën a nekk tam nii la nu ko fàtte sante nii la nu ko fàtte sante fu nu mën a nekk tam fu nu mën a nekk tam moom moo wax ni chakarani hinda jamihi jundihi la wax waaw nee na yàlla daf koo sant ca mbooleem ay soldaaram mus xasadu ziyaarati min hindihi ba looloo waral malaayika yi di xëy di ko ziyaare ji suba ngoon ca Tuuba bu loolu amee nag kon kay wax dëgg yàlla ñun nu koy war a sant fu ne fu nu mën a nekk rek ngeen nu ko waxee léegi dem yàlla moo ko sant ca kanam malaaka ya ànd ca ak moom bay ñëw di ziyaare yonent yi di ko sant saalixiin yi di ko sant ak nujaba yi awliya u yeeg ulama yi ñëpp di ko sant asamaan ñun ñi nga xam ne moo dox suñu diggante ak sawar
bis mi cey ki bind jéeri bind géej te bind asamaan ak suuf bambaay géej ay man àdduna mii ni muy trompé rekk gaañi bu mu ñu mën a trompé ana nu nuy muccee ci moom xanaa lenn wan ko gannaaw te naan ko yow doo lenn jël nga fi maam jël nga fi baay jël nga nijaay ak bàjjante yow amoo bañ ku tedd ki rekk la xam ne moo la moom waaye waxul ci yow dara te moo la moom nee naa ko na ma la jox te di ma aar ma koy taggee nu ne ci yow fii ba Dakar bu ko defee li ngay ñàkk-ñàkk solo danaa la pamti pamtee def la ni golo mbaa ma def la waraax di la kotti dañal mbaa ñu gàcc lay sëf ñu di la dañal aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha faazal anil kablu wax tabarakallah Ahmad waaw boobu de moom waaw aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha faazal anil kablu wa bihtuha hanniya adbarat walam amil laha li kawniha daaru sulam wa bahdaha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa baqa manni waaw waaye dara moo tax ma laaj ko te dee leen xool laaj gi ma ko laaj nag ak ni ma ko nar a def neen xool mi ngi sunu kanam humuril insaan ya'muru bi tadrij dundu doomu adama day taxañu ba bind la étape par étape na ngeen ma xool ak waa adduna xam nga wax naa leen ni bu ñu demee ba ci kanam tuuti ci jërëjëf Serigne Touba laay faj jàpp leen loolu ba bañ egg ca li kulli shay'in ajal néew ma leen suba la néew ma leen ginnaaw suba la dama ne bu ñu demee ba ca kanam. Bamba ñëwul fii indaale mbaax di def lu tax mu gën fa mu bawoo ba mu fa nekkee la fa doonoon ko gën yoon na mu fi mës a ñëwee ak ku mu fiy doon ak melokaan wu mu mën a yor amee kun fa yëkkoon bu ko neexee doon ab naar bu ko neexee ñuul ku wet di laaj waa gànnaar ñépp a ko daan xool 95 ans la fi daan am bu Moussa ñëwaa yoonam wu mujj wii rek kay 75 ans mu dal dina sava ana mooy kan moo di mbubbum kaddi borom arash zahiran la wàcc fii di xamle borom arash man de danaa ko jéem a xam ba koy jàngale ci wolof arab ak i anglais ak i nasaraan tabarakallah man Modou Kara lañ may wax waaye ku tedd ki Ahmadu la may wax waaw ak yi ma am juróom benn fukk ak ñett daf ci tegaat juróom benn fukk ak ñett raw gi ma raw ci course bi moo ko waral daaw gi ma daan moo ko waral boobu ba tey lu fi feeñaat ndolleen la ndax sama mam mari ma sëy yoon nen la ajjil da yéex a yéex sama dee te bu ma tëne dara ba ma may dee adduna yaa ko moom Mbàkke te soxla woo ko jox ma ko mooy tiitaroo soxla naa ko jërëjëfa teeki moom mi yeyoo jërëjëf jaramati tabarakallah sëy léegi Mariama maa bi Moodu daa am sama ngërëm moo tax ma jox ko Moodu noonu it laa jëlee mbirum Seex Ibra sedd ci Ahmadu mu ne su ca dara la mu daan def ak la Ibra Faati daan def loolu lay def di doomi Faati waxoon na ma ak maam Cerno Faati lu kenn dut fàtte defoon ci moom sama secret di doomi Faati ma waroon na jaare ci Aminata ak Marema attanuñu ko ngir dafa tër noonu la jaaree ci bun afal mu Ibra Faati jërëjëf Serigne Touba tabarakallah waaw mu ne jërëjëf Serigne Touba ji mottali na lépp ndax jërëjëf Serigne Touba ji dugg na te mooy lépp donte teel naa yeex naa jot ci micro bi itam dara waaw mu naan jërëjëf Serigne Touba rek micro bi jël na loolu yëpp loolu mat di settantal la man dara du ma romb dara du ma romb santati naa ko tedd ki bi mu ma mayetee may jóg di koy santati ci weeru gàmmu wii li mu daan def ak yàlla daan ko def ak yonent noonu laa di jóg di def ak moom jiiru xarnu bi jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké tabarakallah xam naa yow li fekkee mucc la tax waaye yow xamal woon ci yooyu yow li ma ne dama lay jàllale lu rek waaye nag moom prononcé loo ma la Ibrahima sa waaye de xanaa dafa gàjja dam na très bien waaw moom kay bu ma kenn xeebal dara ba mu jógee Mbàkke Taaha tur la
loo xam ni yonent bi moo ko moom waaw tax Jibril la koy woowee nabi tur wa juróom-ñaar la moom woo naa xaadimu rasul ci turu xaritam wi bu ma ca wuyoo ma woowaat ko ci turu boppam wi ma waay alif gi aj diggante baaga ak yaawu tuuba mën na puso mën na ràbbu baaga ak yaawu tuuba ga mën na puso mën na ràbbu bënn ci bii ñëw ci bii rikk bu leen tey waaw bu dul kon nag li ma yees te xeebu kon ne danaa wuti ay laaf dinaa jaajëf Serigne Touba tabarakallah waa léegi nag nan kii tuuti naa nooyi tuuti ndax itam nag li bàyyi leen ma nooyi tuuti bam jóge Mbàkke Bari daje ñoom ca jeewal ba ma ni leen day fanaan ci ngantu yàlla yàllaahu ba mu jóge Mbàkke Bari daje ñoom ca jeewal ba ma ni leen day fanaan ci ngantu yàlla yàllaahu ba mu jóge Mbàkke Bari daje ñoom ca jeewal mu ni leen day fanaan ñi gantu yàlla yàllaahu ba mu jóge Mbàkke Bari daje ñoom ca jeewal ba ma ni leen day fanaan ñi gantu yàlla waaye xamuñu ni woon xel dana ma sa xalaata julli ay nawaafila ca biro ba yàlla waaye xamuñu ni woon xel dana ma sa xalaata julli ay nawaafila ca biro ba yàlla waaye xamuñu ni woon xel dana ma sa xalaata julli ay nawaafila ca biro ba yàlla waaye xamuñu ni woon xel dana ma sa xalaata julli ay nawaafila ca biro ba yàlla tabarakallah ndax itam daanaka du ko jar ci nun di topp yoonu géej gi di tuddaale tartar yi te neex-neex yi nekk du ko jar ka xamul ku tedd ki daal mbaa la ñu ko defar la mu daj moo ko jar a wax waaye bu dee ñun ñee na ni tànn rek lu demee ni wal tajis anil anbiya war rusula xayran yu diimu sukkaran maasa ak ñun na ni jël yooyu rek yi nga xam ne day miyeele te day sucré na ni jël yooyu almujibu danay wuyu waaw ku ko woo ci bu nammee wuyu bu ko nammul te ngay wëyu demal seeti ku tedd ki laalal ci sa loxo suukar macc soogay génn sa kër te looy def na ànd ak zikkër ñu koy sante ku tedd ki Montégrade ren jii lay xew Serigne Touba day gën a xew moo tax ñu amal ay xew te di ca woo ku tedd ki jubal jubal ku ko ci def ci ndaw ñi ak mag ñi ko def laajal ma ngir lim ci def ma koy sante ku tedd ki bu ma amoon la ma gënal damay lekk lu am ndawal bu ma amoon la may gënal du ma lekk lu am ndawal xanaa di yey mbiskit gisal ni man nee naa ku tedd ki tabarakallah waa da gën a noppale de ay cëlee di topp waate jiitu ña mu àndal buñ ko defee jiitu képp ku ñu mës a àndal tabarakallah la yàlla wax na ku ma topp na nga topp Rasul Ahmadou Bamba Mbàkke mooy borom Rasul dëgg la seexam yi def ko ci ñoom kemam ñu leen di yéem sama moom ma fi yéem yombal na mbir ya jafe woon kon yàlla na jëm kanam Xaadim Rasul moo di trésor bi ñëpp xam Xaadim Rasul moo di trésor bi ñëpp xam Xaadim Rasul moo di trésor waaw xazaa'inu rabbi futihat li wa zahzahat def ma ko wax xayril azhar dunya wa uxra wa barzakh moo ko wax de ma wax itam ni illa yaqada bi nabiyil xasda wa fi basatini udimul xasda بنبي الخشدا
وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسد إلى يا قادر لنبي الحسد وفي بساتيني ma ñëw xoo boobu bu mu ci di bokkati ma ne xoo bi jaru ko ci waaw jële leen ko rek na mu ñëwee woon jëlaatal kadeer jële leen ko na mu ñëwee woon rek إلى يا قادر لنبي الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسد ma ñëw damay bëgg bu ngeen di woy ngeen teg ko fu gën a yomb fu ñëpp yi man ilaya xaada ñu ni ilaya xaada nga ne benn bi la xasada wa fi basatini وفي بساتيني udimul hasada أديم الحسد ilaya xaada إلي للنبي الخصدا وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد أنا وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد أنا وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد léegi nag kon yan tool lay wax dem nee na dans mes champs je récolte à tout instant yan tool lay wax yan tool toolu iman toolu islam toolu ihsan waxoon naa leen waaye du tool yi dugub yi ak gerte yi ak ñebe déedéet waxul yooyu tool wa fi basatini وفي بساتيني nee na udimul hasada أديم الحسد في بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد إلي قادا إلي النبي الحسدا النبي الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد وفي بساتيني وفي بساتيني أديم الحسدا أديم الحسد jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dafa am lu ma tàmbali woon ci sallallahu alayhi wa sallam ci naissance suñu borom dafa jox ndigal Jibril
ni ko géej yi nekk ci alam bi ci univers bi géej yépp na yépp safandoo suukar à la fois